لمنافع الأوطان إنا لله وإنا إليه راجعون قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة loolu alquran waaw de moom fu mu leen mën a fekk rek bu jotee la yastaqiruuna saatan wala yastaqdimuun alquranul karim témoignage bi may joxe ci soxna Bali Maymuna ci bis bu rafet bi nga xam ne ci la wuy ji ku tedd ki ci bisu màggal gi di ñaan ku tedd ki taasuñu ci barken yërmande ay ñetti fan la rawante rek soxna Fatumatu bintu mi Juuf di sunu way jur moom it doonoon koo xam ne ci moom la ñu gisee ci soxna Maymunatu ku Sëriñ Tuubaa ci la ñu gisee woon ku def lu ay jërëjëfi Sëriñ Tuubaa ci mbubbam waaw yaay soxna Bali mii dëddu barki démb njuufa mii dem tey itam ci moom lañ gis mu ñaareel ko amoon mbubbam moo xam ne ay jërëjëfi Sëriñ Tuubaa la ci bindu lu fonkoon xasida bi ñuy wax yaa rahmaanu yaa rahim rabbi bi may sharahul azhana xad fajaa bi jaay afdali man lillahi xad lajaa dëgg la xasaayid yëpp la fonkoon waaye boobu moom moo ci gënoon a ràññeeku di ñaan rek yàlla taas ñu ci seen barke ndax bu dee soxna Bali ngërëm yi nga xam ne dajale na ko bi mu doonee ki mu doon ba noppi boo koy ñaanal itam dangaa war a taasu ci barkeem kii itam ni mu doone woon taalibe ni mu wéetale woon ku tedd ki ba tax mu wutoon mbubb moo xam ne di ci bindulu ay jërëjëfe Sëriñ Tuubaa ba mu daj waaw moom it boo ko ñaanalee ba noppi itam rek ngay dal di mën a taasu ci barkeem waaye nag jiitu rek ak ñu ci topp moo am ndax yàlla xalaqal mawta wal xayaat dee la njëkk a bind ci dund moo tax nag kenn warta jooy ku dee yàlla na nu yàlla taas ci seen barke